يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. ginnaaw xeet seytaane yooyu yëpp nga gis mu bir lool ni mu ci bëree noonu it yeneen dëkk yi nee na ndax da nga boole yëpp faagaagal comme jaanu jinne bi ñuy wax wa illa day laaj nga dellusiwaat fii ak ginnaaw loolu ndax dëkk bi da nga ko sécuriser wa illa day laaj ñu wut beneen sécurité. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. ومن بقي في أبرة maanaam loolu buntu la boo xam ne incha allah ci biir waxtaan bi incha allah daañu ko defee def waaye nag dafa am benn buntu boo xam ne dañu bëgg seen xel ci mooy ci baax ak ci bon nga bokk ngay fay ñun ñëpp Adama ak Awa mooy jur ñi dem safara yi dem àjjana yëpp ñoo bokk ngay fay te yoon dafa am lu ma tere ndax liggéey ni boo xam ne 15 ans maa ngi koy liggéey bismillahi taala ndax fii ngeen gis ni fa aw lu dëkk séeréer siin la mu ngi dëkk fa ay jógee naa seen def ñetti at ba ca des ñooy mbokk bi Kër Matar Gueye dëkk def naa seen dëkk juróom-ñetti weer waaye dafa am lu xam ne moom la sedd yi di faral di def ci seen wàllu séature mooy dugg ci dëkk naan Moodu Ablaye Xaji Penda buñ fa jógee dëkk du fëj loolu dafa bokk ci li nga xam ni maanaam ci li may dund maanaam loolu def ci aram ci billahi dafa fekk ni nag dafa am ay xeetu feebar yoo xam ne doomu aadama mën na ko opéré faj ko te jafe-jafe du am ndax it am na koo xam ne boo ko joxalee joxuñ nga ñëpp ndax li ko waral mooy ñun ñi ci daje ñëpp ñun ñoo bokk ndax mbir mi moo xam ne mbir mi yëngal la moo xam ne borom xam-xam yi gën a réy ci réew mi tey jii am na ñoo xam ne boo leen woowoon bëgg leen toogal fii tey duñ ko nangu ak bagage yi yar yëpp nag ndax mbir la moo xam ne dañ doon yëpp seen biir xamuñu ko waaye liggéey la boo xam ne liggéeyu seet la insi la wala jën ndax yàq yii ngeen gis nii du fii rek yaatu na ci réew mi lool du land rek suñ koy jégg bëri na lool waaye dafa fekk ni nag mbokk yi nga xam ne par exemple ñoom ñoo sababoo indi na si dañu am ci woon yaakaar ci ne maa leen ci tànn te it wax nañ dëgg ndax lépp loo gis yàlla def na ko tooram ndax ci biir islam da ci am ay professeur bu leen di jàngal sunna ak sharia waaye la ñëwoon na ko tey lan mooy jaani diine lan mooy jaani njawut du ko xam ndax mbir la moo xam ni ñàkkoon na sax ñu ci biir téere ndax xeex ak seytaane la yàlla santaane la aoudu billahi min asheytani rajim bismillahi arrahmani irrahim mu ne alladina amanu yuqatiluna fi sabilillahi walladina kafaru yuqatiluna fi sabili taawut bi yàlla tuddee alif ne mooy diine fa qaatilu awliya seytaan dina kaydu seytaane kaana dayifa kon li yàlla santaane la pour ñu xeex ko waaye li koy soxal ñenn ci ñoom fekk ci loolu la bokk doo ko nangu bu nekkee ordinaire aussi xamoo ci dara dama naan amul waaye ñun ñëpp ci dara ñu tey am nañu fexe seytaane ci façon bi lu am la waaye tey boo demoon digg Dakar def ko yàlla bu mel ni dañ naan ñii dañoo dof waaye fekk lu am la lu am la lu am la waaye nag ñi ko ëmpale ñi ko xam ñëpp ñoo bokk laay bàyyi waaye dëkk yi nii boo xam ne billahi taala ci jotaay bi mu jotaayoo tey ñu bokk sant yàlla ñun ñëpp te xam ne yàlla na saxal la seytaane ci dëkk bi billahi taala
waaye yàlla buur bi tabaraka wa taala mi ngi seede ni ci sama jotaay bii yan bii nga xam ni moom lañ ma doon béy ci dëkk bi du lu nit attan du lu jinne attan du lu malayka attan waaye nag du dara ci borom bi tabaraka wa taala comme ni ko mbokk mi waxee woon sànq lu yàgg yàlla la waaye dëkk yi ni boo xam ni billahi wallahi wa rabbu kaaba billahi waxuma la jaari jinne waaye jàng ordinaire sax du ci daal billahi wallahi moo lay wax bi idnillahi taala yàlla tëgg na jaamu yàlla yi nga xam ne ñooy dund fii ci suuf lan incha allah ci jaami jinne maanaam ak jaam ordinaire laa wax fii nag ak sa tool ya yàlla dindi na ko guddi gi ma duggee fii ci dëkk bi dañoo ressentir dëkk bi fii billahi taala kooku maa ngi koy séddaloo yàlla buur bi tabaraka wa taala ana naka ngeen koy xamee dootu leen ko gis dootu leen ko gis ba yàlla mi ji ndax lii yàlla nga ko xamal ma di ko dund ba na def léegi fukki at ak juróom maa ngi koy dund fii ñoo naa fi 2001 ñenn ci ñi si toog xam nañ ma ndax jaar naa fi te ba si jaaree dañ yoroon dem baaraam rek nag moo taxoon ñu indi ma bu loolu sotti woon kon tey jotaay bi du am ndax fii laay dee waaye la ma aaral ba tey rek moo ci nekk ñu yàlla kese kon mbokk yi ñu bokk sant yàlla buur bi tabaraka wa taala te xam ne yàlla muccal na jaami yàlla yi dox suuf yàlla ci jaami jinne ak jaami ordinaire ndax loolu du lu nit attan du lu jinne attan du lu malayka attan waaye du yomb yàlla yàlla dimbali ma ko bi iznillahi taala buñ ko fekkoon sax tey du fekk ba xam tey bu ñu tugal ay pexe sax képp ku ñëw ñu ngay defar rek ñu ma billahi wallahi ci jaana ko daal yàlla attan alhamdulilah lépp loo xam ne bokk na ci pexe seytaane jëm ci wàllu kort dama ni yàlla dindi na loolu jinne seytaane amul pouvoir ci dëkk bi iznillahi taala dëkk bi mi ngi doon ci sous contrôle malayka bi iznillahi taala billahi wallahi wa rabbil taala amul benn melokaan tey boo neexee nga commencé léegi dara du fekk waaye nag su fekkee borom day bokkaale yàlla bu ko déggee ne dëkk bi moom pare na ci trottoir bi parce que trottoir dañ ko gaal ci yàlla boobu taala ko taala mu ci biir kër yi mu ca tool yi waaye nag bu dee bokkaale yàlla nekk ci 17 taw ba dama lay xamal ni kooku mu ngi dox sans contraire mu ci góor bu ko déggee ne dëkk bi nag nga demal boppam suñ ko dóoree force rek na xam boppam de waaye bu nekkee fii ci biir dëkk bi mu fonctionnement dina ci wàllu force amatul fii affaire xale yu ndaw yooyu fekk leen garage xale yu sànni ko leen boo demoon gàpp tey ay saako la ak ci kaw xale yu gàpp tey ji koo ci wax mu ndigg doo ci dara ay séeréer nañu comme yéen sama góor bu baax mi ngi fii ci biir di ko mbokk mi nga ko nekk ci noppam ne ko mbokk mi moo nekk gàpp la fa nekkoon yëpp dindi na ko def ko ni carrément suñu dëkk bi set na ana mbokk mi waaw de dëgg la imaam loolu wax de muy comme kii jaar na gàpp ba warat ko comme suñu dëkk gën nañ ni set na ndax gàpp moo nekkoon kat bis foofu moo nekkoon centrale bi góor gi Idi wax na ma ko nee na ma gis ne dëkk bii nga yàq ni ba mu set ma ne ko waaw mënuma lu tëre ni ma tànn set gis ñu ko bu ñëwee ci gaab a gis ko kon nag foofa set na gaab si sa gaab ndiw fen tey boo doxal ci mbedd wala ci biir kër yi doo gis xam kon mbokk yi nekk ci dëkk bi nañ dem xam nañ ko joxee dëkk bi set incha allah ñu dekkal école arabe bi jàngal xale yi diine bi incha allah bu leen xëccoo nasaraan yaa bi ba faagaagal ci diine jàkk jàng taxaw daara yi fay na bu leen daara yi kennal yàlla teg na tànkam fii ndax daaraa ngi nii boo xam ni daaray kennal yàlla la tudd xëy ma ngi jëbal dong moo ko tax a jóg wa'budullaha wa laa tushriku bihi shay'an dara sa diggante ak sa xëy lu mu rëy bi isnillahi taala daara di ko liggéey góor ga bu togg dara nekk ko fa xeer baa ngi ci man bàyyi daaw ba mu jógee anam ba mu jógee di ko jéem a parparal pour safaat ko lu ko ci fekk ay jafe-jafe yu dul jeex nduween ba ma buubee xam bi yóbbu ko marché borom xëy suba gisul dara xoolal yow nga yore say xam sa biir kër di nelaw man ma mën a jaay ci biir kër gi aw ci ginnaaw wala ubbi ko dugg ci biir di ko ron boobu temps maa ngi jàppaan di ko ron ci pañe sama bopp di ko yóbbu digg marché ba di ko fa jël ba 4 heures du matin borom dina la yóbbu ko parce que ñu xam ne xam ba amul njëriñ ana dina fa nekkoon mu ne la de boobu waaye rek mu daal di fipp rek ne dafay sampaan nag ma ne musiba am na sama jigéen ba ndeysaan sama xarit ne ma lu xew ma ne ko sama góor gi dina tëdd dootul jóg ba muy dee te dama ko waxoon moo nekk mun naa ko weddi 1 heure du matin 2 heures 3 heures 4 heures du matin yàlla sécurité ma di seetaat doomu aadama di ko sànni dama ni dëkk bii ñoo ko déminé ñoo coupé circuit bi fii ci raccourci bi nekk fii ci yoonu jàllawte bi nekk ci yoonu kenn bi fii à 2 heures et demie du matin premier guddi bi nag si njëkkee nekk guddi mën na nekk bëccëg kon dëkk yi boo xam ni yàqkat yi nag nañ xam seen bopp nag seen tumurante tàmbali na de ku laal da ngay tëdd loolu moom daa ko seet li ma leen wax nag su ma tëbëyee xam lu leer na da leen dem gaab fii may wax ak yéen nii am na di tëdd
ndax jàng nga mu gën a xam ne semaine ba la passé rek lan nga ko parce que biir dëkk bi moom dara mën su waaye mbokk mi moo seet ci woon ànd ak benn xaritam bi mu ñëwee papa yi soxnaam la àndaloon bi mu ñëwee toog ñu waxtaan bu yàgg mu ne ma wax teew ndax jaani jinne yooyu fi mu nekk ni tey nekk na lu yomb a gis ma ne ko nag bu ma àndee man kenn day du ma ko gis ndax yàlla tëddal na ma bunt boobu ndax yàlla war na ma ko ay yoon te bu koy organisé sax man dama koy xam mu ne ma ma ne ko waaw su ma àndee ak nouveau boo xam ne si daara ji la jël ko bu dee guddi googu am na yàlla dina ma ko woon nekk guddi googu am na benn parce que dañ defee ren réunion ba pare dem seet mag ñi ñu daal di jëf ba ñu dugal ci ay pexe ñu dem góorgóorlu ba wëññee ko damay wax ci dëndal bu mu yàgg rek ma taxaw daal di ne ma lan la ma taxaw mu yàgg rek ma doon toog rek ak jàng taxaw ma ne ko lii moo tax yàlla ay commune ma ne ko affaire baa ngi nii wallahi wa rabbu kaaba waaye dafa organisé woon ba ci may wax ak yow nii ñoom ci fitna boo xam ne maa rek kon yàqkat yi dañ def attention nag nañ def ndànk boo laalee da ngay tëdd boo jéemee sa kaw la nekk mbir la ñu xam ne ci dara nga doon laal seen dëkk dootuñu laal mukk set man mën naa weddi tamit ci dëkk bi 2 heures du matin 3 heures 4 heures du matin pendant 7 jours depuis dimanche ba léegi maa ngi ci guddi gu dee maa ngi dox ci dëkk bi takkusaan yëpp maa ngi ci kaw montagne yi di tourné fenn fu nekk ma dugg fa taxawal ministre Ndiaye Talla ma jóge ko dem sama ginnaaw ñoom ñu montalat ñu wata programme muy jàll kooku yàlla du ko seetaan kon ñu yàqkat yi nañ mooy seen bopp programme bi fatt na bés boobu yàlla tëdd na ko ku laay da ngay tëdd te na ngeen ubbi seen bët ngeen xool seen tumuraanke tàmbali na laa wax te loolu taxaw ci daal bu diin ndax dëgg ni boo xam ne yàlla moo dalee ma ñëw jaaree naa ci 2001 te bu ma ci jaaree 2001 su ma bakkan lii ñu leen soxla waaye sëpp ñëw na ndax damaa toog ba benn mbagum sàkkan ñëw ne ma ñun ñuy xas def ma nekk ñu ne yow daal ñu ngi def di xuus suuf fii daal falor yàlla ñuy xas daal ma ne ko ate bopp nañ jógee affaire rek man kay sawar naa fu ma yóbbu baax na mun ma daañu la yóbbu de waaye ñëw naa fi kon nag problème ak ñëw boo xam ne dëgg bi xam naa ko fi jiitu ma fi ñëw dafa fekk ne ñoom may saga sant liggéey bi rek waaye dëkk bi xam naa ko ñëw naa fi ñaari yoon ñëwaat naa fi même pas 3 mois incha allah te guddi laa ci ñëw dugg ci gudd génn ci gudd macha allah kon bu ñu nii boo xam ne lu yàlla taxawal ba tam la jarul ragal ma dem ci invité ñun doomu Sénégal yëpp ministre Ndiaye Talla doo ko seetal parce que ñun dañu tuubal ba pare te fi ñu war a xaram bi accident yëpp la ko indi waaye dama wax ne Sénégal tey jii yëpp actuellement nii tey séeréer ñoo jëm tey ci diine yàlla nga waaj war a ko xam ñoom ñoom suñu yi gën a dëggu dama ni séeréer bi actuellement diine bi seen loxo la nekk ci yóoru ko dañ ko yëgul quoi mais bu ñu sensibiliser dëkk yi rek dama ni léegi ñu dégg leen fu ne lu nekk nañ ko mën a defar seen dëkk yi waaye boo amee di laqatu loo taxawal ñu ni doo ci dugg boo defaree kër ñu dugg mën a nekk boo bëggee gas seen fii ñu ni du baax boo defaree soo assuré ñu ni lu tax boo nee danga ciy def dispensaire ñu rey la dama ni dëkk bi moom loolu def na yàlla dindi na ko bisimilah taala dama ni da ngay seetaanal la tax na ci dëkk bii ak beneen dëkk bu ko wala loolu mooy li nga xam ne moo ci am parce que pour censurer programme bi mu ngi tàmbalee ci kër dem ci quartier dem ci village dem ci dëkk ba ci région am réew sax am nañu capacité bisimilah taala censurer ko ci kàttanu yàlla ci kàttanu borom mu taara ko taala ci la loolu mën a xewe maa ngi tudd Mamadou Lamine Diop judd ci le 23 1960 yëpp la fu leen neex loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk bisimilah taala ñun baal ma tuuti foofu ndoguma rek ñu may tuuti mi di taxaw waaw mbooloo mi xool leen ko bisimilah taala xool leen ko maa ngi tudd Mamadou Lamine Diop judd ci le 23 1960 mu mun a xam ne yi nekk ci kër yi ngeen joxe ko dama ni man nga xam ne li lañuy def ci gars yi wax leen ci waay wax leen ko mu te tey parlement laa koy dindi rek à 2 heures du matin dañ koy déggee rek wax moom waaw 4 heures laa koy dindi rek wala koy def dañ ko def ñu yàlla kenn moo tax parce que parlement yi bu ñu nekkee seen liggéey ñun ñëpp dañu liggéey am fu nekk nii loolu incha allah lépp lu du jëfe loolu yàlla macha allah lu yomb yàlla incha allah ndax doomu aadama mooy nekkal yàlla ci kaw suuf bu man xale ko yàlla ci kaw suuf mooy gën di mën rek pour bu mu leeral boppam di jégalu ci diine diine yi sax jégalu ci it ndax ñoo mat nit ñi ñoo bokk benn téere ndax damaa xalaat suñu si daal yaa bëgg li ñu yaakaar rek mooy diine yaakaar diine yi nga xam ne ñoom la ñu ci xam damay wax ne duñu ay jullit de ay diine siraatin kese ñoo xam
ay yëppal la moom ñoo ko nekk ci kaw man nag xam naa leen bu baax comme électricien ñu xamee courant xam naa leen comme électricien ñu xamee courant xam naa leen comme électricien ñu xamee courant li si dara la ndax yàlla ku ñu xam ku ne la xam bu dem ñu ko xam ne bëri na ko bëri diplôme tey ci réew mi boo ko jëlee ci dëkk bi dafa xay fanaan na ma ci dëkk ndax